asalaamaaleykum mbooloo mi sëriñ bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Hayaat moom sëriñ Amdi Moustapha moom sëriñ Saliou Mbacké moo leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di jàmbaarul islaam nag di xeej jub sëriñ Touba di mbégum sëriñ Saliou ndax sëriñ Saliou moo doon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëriñ Touba defoon ca mag ña donte yelloo ma ko ma barkeeloo ko moom de ndaw yi nga xam ne tari nañu fi ak ci yeneeni diiwaan yu fasanti ko mi ngi def ci ñoom diine ak lislaam njàngalem sëriñ Touba dundam gépp day bu ñu ko doon tënk mooy ak mbaax joo xam ne daa fees dell ci jëmmam mu di ko wesaare ci askan wi ak ci xeet bi dugg fii nga xam ne ku ko mësaa songu te yàlla nekkul ci sa ginnaaw nekk sa kanam nekk sa càmmoñ nekk sa ndeyjoor bu yàggee nga deltu ginnaaw ndax ku xam histoire yu siin di nga xam ne jàmbaar dëgg fi mën a samp ku yàlla teg loxo jox ko mission moo fi mën a def lii te xat damut nag xat damut kon Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wér sëriñ bi ñëw na ànd ak njabootam gépp ànd ak ay jëwrinam yépp ñëw fekk fi ay jëwrinam itam muy jëwrinu booba ak séeréer professeur Demba Ñax ak Seydina Cheikh Oumar Gueye jëwrinu Kaolack ak jëwrinu Kébémer docteur Serigne Tayrou Mbaye ak yeneen jëwrin yi nga xam ne ànd na ak sëriñ bi yépp jóge Manaarul Xudaa ñëw teew ànd ak itam jëwrinu Touba Seydina Othman ak mbokki taalibe yi ñu ko àndal yépp ci jataay bi ci njiitul jëwrin Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye ak Serigne Assane Kane Alaaji mbokk yi sëriñ bi dafa bëgg ñu waxtaanee njëkk ñuy dem ci xéewal yi nga xam ne su jotaay bi bu ñaanee rek bu ñu xewloo mu mën a yeewi mbooloo mi moo tax ci ndigalu jëwrin sëriñ Alaaji Souleymane Faye dinañu jox kàddu sëriñ Alaaji Jijaak Faye buñ ci noppee ñu jox sëriñ Alaaji Mamadou Faye buñ ci noppee ñu jox imam sëriñ Mamadou Faye buñ ci noppee ñu jox sëriñ Issa Faye buñ ci noppee itam ñu jox sëriñ Jën Faye sëriñ Souleymane tëj ñu jox sëriñ bi mu def waxtaan wi ñun ñëpp ñu bokk jëriñu duyaat leeru suñu borom muy njàngaleem sëriñ Touba kon ñu ñaan sëriñ Alaaji Jijaak mu jotal ay kàddoom incha allah kon di fàttali ne sëriñ Alaaji moom mooy chef de village bi mooy itam wéyjuru Alaaji sëriñ Souleymane Faye. alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin jërëjëfe sëñ Touba jaajëfe sëñ Touba jaajëfe sëñ Touba lu tax ma njëkkee ci loolu mooy sëñ bi daa am tuuti lu mos tuuti ci affaire bi nee na siin amoon na temps yoo xam ne soo fi ñëwee pour samp lii problème lay doon mais nag ñu ngi sant bu baax a baax sant aussi comme ni ma ko waxee sëñ Touba sëñ Touba de am na lu mu béy lu bari biir siin siin de soo nango soo gisee ñu mel ni mel sëñ Touba tax loolu de mën naa ko xam gis nga bañ toogee ba xam ne séeréer yi pour nga dugg ci ñoom dangay commencer ci li ñu bëgg mooy tabale yi ñu ñëw Ndoofaan indi siñ Moodu bu Sida bu Ndoofaan mu dagal ko tool ci jaxaw ci tool yi buur yi mu samp foofu ñu indi fii ay tabala xumputi dagan séeréer yépp adhéré ci loolu kon nag fi mu ne jaajëfi sëñ Touba ñu tourné ci loolu daa am lu ngeen wax léegi loo xam ne daa daw suma yaram
man nag yàgg naa ci murit mais suma dernière mission mu nga nekkoon Koungheul ci sëñ bi nga xam ne ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax muy sëñ Cheikh Mbacké bu sëñ Saliou suma wëlëre la woon benn at laa def Koungheul yore gerte bi yëpp Sonacos maa ko yore joxe foofu juróom-ñaari milliards 7 milliards laa joxe ci xaalis liquide sëriñ bi toog ba magali Tuubaa jub si mu woo ma ñëw mu ne ma dafa am problème bu ma am ma ne ko Mbacké ban problème nga am mu ne ma dama baccagul suma gerte te fi mu ne magali Tuubaa jot na te fi mu ne xaw ma naka laay def ba am xaalis ma ne ko pare na su neexee yàlla ak yonant bi ak Sëñ Tuuba dinaa ko régler man maa dem jël suma engagement jël 18 millions teg ci loxoom magal ba passé mu yónnee ma dem ba kunkun fekk foofu gendarme yi ñu ma foo jëm tourné ma ne ko ca Sëñ balaa jëw ma yegg si xamewuma sëriñ bi ku ko gënoon a simple amul ci réew mi dama yegg si jox ko loxo bay continuer bukk nekk bi ne ma foo jëm ma ne ko ca biir ma ne ko looy wuti ma ne sëñ bi laay seeti ma ne mu ngi nii toog ci chaise bi li ma yore woon pour siyaare ko sax fàtte naa ko ci suma poos ba loxo kese laa ko jox mu ne ma lu la xiir ci lii jox ma 18 millions yoo xam ne xamoo ndax dinaa la ko fayam de ma ne ko lépp dama ko tegoon ci loxo yàlla ak sëriñ bi def maa fay suma gerte ba di ma topp 2 millions ma ñëw sant ko bu baax a baax ñu ngi ko leen koy jaale bu baax a baax yàlla na ko yàlla xare arjana ku bëggoon xam nga daa am sëriñ bi li mu wax fii léegi ne saay buñ defee kii bi te séeréer yi saay buñ lekkee rek ñu am problème loolu la ma wax keroog damaa yegg si jox ko loxo ba pare mu ne ma balaa may wax ak yow demal nga xewlu ba pare yàgg sa chauffeur ma dem xewlu ba pare mu ne ma kaay nag ñu waxtaan ñu door a dem ci waxtaan bi kon nag sëñ boobu yal na ko yàlla yërëm te xare ko aljana li tax may wax ne alhamdulilah rabbil alamin nag aussi bokkoon na ci suma ñaan parce que man damay ñaan de Touba depuis 68 maa nga fa ay tijaani kese laa doon jëlee ci kër gi di leen yóbbu donc su ko defee may ñaan foofu lépp képp koo xam ne kii lépp lu ñuy def Touba yal na mu am benn bos boo xam ne duñu am lu yem noonu nag parce que mënuñu ko mais nañ am loo xam ne misaal boobu la misaal bi siñ bi yëg si kap moom yal na la yàlla fay taxawaay bi rafet na taxawaayu njaboot bi rafet na ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp képp koo xam ne teew na fi yal na nga teew fii déwén nag jàmm képp ku fi indi feebar yal na mu fajoo fii ci jàmm ak salaam wax dëgg yàlla su ma amoon leneen loo xam ne wax na mën naa ko wax ma wax leen ko sëñ bi daal amuñu sa ngërëmi yàlla daal lañ lay bàyyee yal na yàlla gërëm ñu ngi nag li ma leen di wax rek parce que fi mu ne dama leen ne man jànguma alxuraan mais wax dëgg yàlla lépp fu ñuy defee l'islam maa nga fa sant yàlla bu baax nag ak suma waajur parce que soo jàngul alxuraan toog ba dem Makka ba di gidde ay ñoo xam ne dañoo yore ay taalibe bàyyi leen ca kër ga ñu dem ba ca Kaaba ba nga di leen di orienté loolu sant yàlla bu baax a baax a baax am na benn sëriñu daara boo xam ne Kër Madiabel la dëkkoon def maa topp ba ñu toog ca tant mu naya tant ya nii la yuy mel 500 personnes ñoo fay dugg mu ne ma sëñ bi mu ne ma ñu julli 2 heures ba pare mu ne ma mu jël parole ne sëñ bi ki jiite woon damaa bëgg nga mayal ma kii dog dafa ajal ma
puisque bi may ñëw suma njaboot dañ ma ne woon bul dem ma gis ko ci biir groupe bi ak ni mu amee pas-pas am benn waay ñu dem ca Kaaba ba mu ne ñëw naa juróom-ñaari yoon kon nag kaay leen ma orienté leen ma ne leen ma ne ko ad siwuloo ba ma koy wax sax téyuma ko am na leneen loo aussi mais juróom-ñaari yoon benn soo waxoon ne maa ngi su ma ñetteeli yoon nga xam ne ñetti aji ñoo am kon sax ma d'accord ak yow mais juróom-ñaari yoon am na leneen loo aussi gars yi foofu lañ ma jàppee nag sëriñ ba la nga amu ci suma kaw ñu dugg ci biir Kaaba bi wër ba pare ndikete lim ma gis ma njool yëpp mu ngi jàpp ci suma armal bi ñu wër Kaaba bi ba juróom-ñaari yoon dem maqaama Ibrahima dem Zamzam dem Safaak Marwa dañoo génn ci buntu bi di noppale ko mu ne ma foo dëkk ma ne ko Fatick mu ne ma li nga def xamoo ko ma ne ko lan laa def mu ne dangaa ajal ma dañ ma aaye woon ne bul ñëw naa taseek yow nga dimbale ma ne ko yéguma bi ma lay dimbale nañ jël lépp bàyyi ko ci loxo yàlla noonu laa def ñu ajak jam ñib seek jam ñëw ba aéroport mu ne ma sa kër laay njëkkee ma ne jégal naa la nag foofu lañ tàggoo kon nag sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax man daal aw ma pay lii daal ca kanam rek ca kanam parce que niñ ko waxee kiñ Sëñ Tuuba ca kanam rek tànk kanam la am mais amul tànk gannaaw kon nag puisque xëy ngeen ba dugg fi te nag loo xam ne bari naa ci ay morom ci kër gi de ñu fi jàng alxuraan bariwul de bariwul juma ba bañ ko tegee ba léegi dañuy jéegaani pour imam bu ñuy jiite ren rek lañ door a am imam boo xam ne suñ mbokk la doom la ci kër gi am lépp dëkk fii aussi ci kër gi waaw kon nag dañ doon uuti ay imam yi saalum yi ñoo fi doon nekk lu fi xew ñoom la lu fi kii lépp ñoo koy doon def mais sant yàlla bu baax a baax lii ma gis ci tey kontaan naa parce que école bi soo gisee amul 10 mois te fi mu ne alxuraan bi ma dégg fii yàlla na jëm kanam ñu ngi leen di sant di leen di gërëm di leen di jaajëfal ngeen xam ne nag ne ñun daal suñ xëyee dugg nañ dugg bi mooy problème bi mais soo xëyee dugg nañ waaw dugg bi mooy problème bi parce que dëkk ceddo soo ñëwee ba dugg leen ba kii ñun xam nga lan moo nekkoon suñ métier topp buur yi jabar bu rafet boo gis jël ko dañ koy jël waaw lekk bu neex boo ñëw ñu jël ko leneen li nag nga xam ne dañ koy galaxndikoo moom lañ doon jëfandikoo su xeex ñëwee ñoo cay mun aussi kon nag ñu ngi leen di sant su leen buggee génnee ci loolu ñu ngi leen di sant boo xam ne fu amul sant bi fu mu yem yàlla rek a ko yàlla na ko yàlla fulandil ba fi mu ne fépp fuñ bugg kër gi yeggu foofu mu yegg fa ñu ngi sant ñëpp di sant dëkkandoo yi di sant waa Poxam yëpp di sant gis nañ daara yi ñëw yëpp parce que temps yàlla rek lañ jële fii xale yi yóbbu leen ndu ndox te naa leen wax leen nag daa am loo xam ne def ngeen ko keroog ma sant ci yàlla bu baax a baax a baax gis nga fayeen ya nekk ndu ndox ak fayeen yi nekk ci kër gi même famille la ñoo bokk benn geño bi kër Biram Jaaxeer ci Siin ñu ngi dem cay teen magal ba tey magali Sëñ Tuuba bi fa lay jaxaw fi mu ne suñu maam moo samp jaxaw muy waasi la ca këram ga la ñuy defee réunion ba tey kon nag ñu ngi leen di sant di leen di gërëm di leen di ñaanal gudd fan wér gu yaram ak tawfeex jërë ngeen jëf. jërëjëf sëriñ bi moom tam ku baax la ndax saa soo ñu fi yabalee bu ñu ñëwee dinañu dalal yaatal ñu tatagal ñu waaye yónnee la ay kàddu cant ak ay kàddu ngërëm kon Baye Djidiack yàlla nga fi yàgg tànde wér